يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. الحمد لله القائل في محكم تنزيله يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. ثم الصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. القائل: الصيام جنة من النار كجنة أحدكم من القتال. بقي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ني سانت بروم سبحانه وتعالى موم ميغا خامني تي مباخام اك توفيقام لا ني ماي ني دال دي اند تي جتاي غيغا خامنتيني ان شاء الله تعالى ني نتي وقتاني لو جيم تي وير بو تيد بيغا خامني موي شهر رمضان المبارك تي نيال بن ني نين تي ندوكل يين ييغا خامني يين ني توپ تي وقتو بي تي وير بو تيد بي دي نان بروم بي mu yombal ñu ñu wor ko te mu nangul ñu buñ ko woré mu melni kon idara bi nga xamne mo yor lepp lu jëm ci walu daawa ci jamaat war rahman programme waxtanu korimi amal tay inshallah ñu ngi dik ak yeen ci ben tomb go xamantene amna solo lol ci wër bi nga ñu waye ci wëru koor gi nga xamne ñu ngi koy wor te mom moy as-sawmu wal internet mbokki buñu ne koor ak internet peut-être kenn ki dina ne ana lan moy njariñu tem bi nga xamantene mom lañuy waxtane waye tay ji ku xol sociologie bi nga xamantene mom moy wala société bi nga xamantene mom lañuy dundu gis nit ñi ni ñi mêlé ni ñi fébar ci jaxaso ak ci nour ci bir jëfëndiko li nga xam mom moy internet bi di nga xamne ay lay wën jarna ci wër bu toll ni di wëru koor ñu dal ci attirer attention doomu adama yi ngir ñu bay ci xel bu baax mbokk yi xam ngeen ne li nga xamantene mom moy koor comme niko borom subhanahu wa ta'ala waxe ci ay gi ñi jang sank farata la ci suñu kaw farata la go xamantene borom bi ci mbaxam amna ay njar ñu bare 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 yo xamne mo ci toftolu buñ ko woré waye yentu sallallahu alayhi wasallam jangal ñu ne farata goge ap pak la défense go xamne buñ ko defé niñ ko wara defé ëlëk inshallah taala mom koor dina nek pak suñu digënté ak safara comme ki dem ci guerre ni mi amé lu koy protéger ba bal yi du ko laal bo mu na mucc mu melni kon dina bax suñu koor gog nga xamne mom moy suñu défense bi dox suñu digënté ak safara bu yowmal qiyamé ñu protéger ko ngir yobbu walé ko bu yowmal qiyamé ngir ñu mëna mucc ci mbugal borom bi motax buñu waxé internet dinañ gis ne ay la yewet aji wor ji li nga xamantene moy tax mu jarñu ci koram lool yep internet daf ko soxla ci mom ndax aji wor ji mbokk yi dina soxla ab waxtu go xamantene mom lay wor min tulu'il fajr ila ghurubi shams internet kikoy jëfëndiko mën na ci def ay waxtu yu bari te du yegni waxtu baangi dem kon ñaar ñoo ñoo bokk liñ soxla mbokk yi aji wor ji buñu waxé sa koor gi lum lay jariñ yalla tontu ne la alakum tattaqun dama bëgg yeen ñi wor ngeen am li nga xamantene mom moy taqwa ci seeni xol taqwa goge ana lan mo koy jur moy sey jëf yu bax bu bari rek sa xol dal di yek sa xol dal di dund sa xol dal di yek bon subhanahu wa ta'ala ngay moy to def lu ko merlo te buñu waxé internet ay la yewen xam nga ne amna yu bari yo xamni yang koy gis diko deg diko jele ci internet bi wala yow ci sa bop nga ko ci duggal lolou amna lu muy baye saxol ci yeg yeg est ce que dina am li nga xamantene mom moy meuna dekk buñu meuna dekk mom taqwa ak yeg yeg yo nga xamni yang koy jele ci internet muy tabbi saxol ñettal ba mbokk yi buñu waxe li nga xamni mom moy koor xam nañ ne inshallah taala koor cieur yi ñokoy def comme niko xol di defale internet itam sey cieur moy duggal mo xam ay kaddu la sey cieur moy bind mo xam li ngay bind la sey cieur
moy xol mo xam li ngay xol est ce que ñaar yu accord mëna and mbokki mbokki kon li nga xamantene mo ngoy aju wor ji warna bay xel ne koor du rek bayyi lek ak bayyi naan yentu sallallahu alayhi wasallam mu ngi jangal ne li nga xamantene mom moy koor pour ñu ag ci la'allakum tattaqun ja faw ñu bay xel ay teggine faw ñu bay xel ay teggine bokku na ci teggine yoy moy ñu sammu suñuy cieur ba tamal cieur yi def luy contane lo yalla bu ko cieur yi tamé rek ci lo xol bi yegge nak ci lo xol bi dundé ci lo xol bi di amé li nga xamné mom moy jikoy taqwa ba xol gogou rousa defati lo xamantene day merlo bon subhanahu wa ta'ala way xol gogou tam def lo cieur yi lo xamantene mom moy beglo borom bi subhanahu wa ta'ala motax yentou bo xne man lam yada qawla dhur wala amal bi فليس لله حاجه في ان يدع طعامه وشرابه من يوم ميغا خامتاني نيغا داغا وور تي باي وو ليغا خامتاني موي واخو مبوسور اك جيفو مبوسور يالا سخلاتول ليغا خامني موي سا نياك ليك اك سا نياكو نان يالا سخلاتول سا كور كون بو فكنتاني مان ماغي جيفانديكو انترنت تي بومو سي دوغي ليغا خامني موي كادو مبوسور مانكاي واخ ديكو بيند lepp lo xamé nit dugal nako moy kaddu mbosor ma dal ci def contribution waxale ci man bayiwuma xel ni li may def safa nona ak li taxone koor juk c'est très dangereux est ce que buma démé bo waxtu ndogo jot duma bok ci ñoon nga xamné fa laysa lillahi haja fi an yad'a ta'amahu wa sharaba yalla boole ma ci mbus gogo takale ma ci sandi fele ne yo soxla mo sa koor ndax bi nga woré té ci journée bi yépp sey beut dañul ci du xol lo xamné geureumumako sa loxo dañul ci di def lo xamantene geureumumako waye salam miñ dañul ci wax lo xamantene geureumumako kon internet bi bokoy jëfëndiko ci bëjëk koor yëgal ni war nga bayyi xel bu baaxa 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 baax li nga xamantene mom moy and ak sa koor ngir sa koor baña doon xeyif ak mar baña doon li nga mom moy choon mbokk mi mu melni kon sey jëf yi ngay jëf ci internet bi war nga ci baye xel sam wonte ak objectif koor muy la'allakum tattaqun bu fekke yaangi wor kon fexel ba taxwa goge na la accompagner jamono ji nga xam yaangi jeufandiko li nga xam mom moy internet ñaarel ba waxtu lañ wax min tulu'il fajr ila ghurubi shams ki wor ha da fay wor ci li nga xamne mom moy fijante bi fenke ba kérok jante bi so te ko gog mbok yi yal neena ayyamam ma'dudat ay bis yu limula ay bis yu gatt la beuriwul li nga xamne mom moy 365 jours yi borom bi ne ay fan yu limu yu neew la ci soxla waye dencal la ci fay gu reey gu beuri ndax ya ngi bay xel ne kor gog ngay wor ci journée bi est ce que ya ngi jangat internet lan la jël ci waxtu ba ci journée gogé ñaata waxtu la ci jël té pourtant koor gi kat occasion la go xamantene deng ci wara gor gorlu dal li ci multiplier say jëf yu baax ngir né yalla ni mi fayé ci wër gi du ko fayé ci lenen luddul wër bi nga gor gorlu sa waxtu nga bëre ci jangul alquran bëre ci loy deglu tafsir bëre ci loy def ay azkar bëre ci loy saraxé bëre ci loy sét say mbokk bëre ci loy jokk mbokk julit ñi bëre ci lepp lo xamné xétu jëf ju baax la bu fekké temps go nga won utiliser temps bop nga won exploiter ci ayyama ma'dudat yo yalla wax temps go yépp dañ ko def ci internet même bu fekké li ngay sétana haramul mu don lo xamantene daf lay manam fexal soxor rek ngay rétane aka dundu aka noy aka fatte ciono koor gi même bu fekke li ngay setan haramul yeugal ni amna lu bare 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 lo xamne mo ngi lay raw te koor gi waro na la dimbalé nga dabatal ba 365 jours ya borom subhanahu wa ta'ala fay la ci lo xamantene amande na tolo wala mu jégué ak lolé nga xam rëccion na la nañ deglu sahaba yi nga xam yeen sa sam yar na len lan mo nekkon sen attitude ak li nga xam moy gestion temps rawte na ci waxtu yo xamantene borom subhanahu wa ta'ala ci mawasimul khairat da ko bolé mawasimul khairat comme koor ay waxtu yo xamantene promotion la yal def xol ibn mas'ud limu wax ci mbokk mi abdullah ibn mas'ud neena ma nadimtu min shay'in ma nadimtu ala shay'in nadami ala yawmin gharabat shamsu naqasa fihi ajalu wa lam yazdad fihi amali neena awma luma gëna regretter mu mettima lu tollok bis bo xamantene sagane nako buli upp ci temps bi ci bis bobé jant bi sonna ci té samay jëf yu bax yokku wu ci malheureusement nak samay app di ci wagneeku kon bu fekke yaangi
utiliser internet ndax ya nga baye xel ne sey jëf yu bax ya ko bloqué té instant bu mu ngou bëru gorlu ci lu bax ci li nga xamantene moy mawasimul khayrat ci wéru promotion gi ci wéru alquran gi ci wér bi nga xam dañ ci jëndé ngërmandé ak borom bi nga exploiter temps bi bëru gorlu ci lu bax est ce que ya nga ci baye xel kon ngal la consommation internet bi mbokk yi nañ ci baye xel bu bax lan la wara jël ci suñu koor nañ ko planifier waxuñu ñu bayiko ndax ci internet mën nañ ci jàngé mën nañ ci joké mbokk mën nañ ci jàngalé nit lo xamni lu koy jarign la mën nañ ci daawa waye kon fexel ba li nga mom moy ni ngui koy utiliser na nga planifier né koor gi waxtu sangam wala durée bu toll ni lay utiliser li nga mom moy internet bi té da gor gorlu ba lepp lo xamantene andul ak kooru jëm ji duma ci dugg parce que lamiñ day wor beut day wor nopp day wor tank day wor lol moy tolop li nga xamantene man lam yada qawla dhuri wal amali bi comme niko sallallahu alayhi wasallam waxe ciir yoy buñu wor yalla soxlatul sa ñak lek ak sa ñak nan kon sa temps mbok nang ko utiliser nang ko exploiter te xamne li nga xamantene mom moy koor ayyamam ma'dudat comme niko sallallahu alayhi waxe ay fan yu limu yu neew la nga gor gor bu bo ci genn nga bok ci yeen sallallahu alayhi wasallam waxon ci ñetti amina mi ci hadith ba ñettel amin ba sahabi niko ya rasulullah deg nañ ngay yek ci minbar bi nan amin ñetti yalla mune damay yek deg jibril di ñaan nan yalla alku yalla torox ki nga xamne dundu do nak wayjuram té fexul am sen ngeureumande man yoyentou bi mané amin ma tégat benen tank deg jibril degat yalna torox yalna alku ki nga xamné deg na ñu julli ci yow té waxul sallallahu alayhi wasallam ma dalde amin ma yégal deg jibril alayhi salam né ha pertuna ki nga xamantene fekke na koor ba koor jeex té amu ngeureumande ak yalla ma dalde amin kon ngal la way satan nang ko utiliser exploiter ko ci loxmi jaamu yalla la waye sey cieur boy xol internet gorgol bobul dug ci luy merlo borom subhanahu wa ta'ala te bu ci dugal lo xamantene day merlo borom bi subhanahu wa ta'ala ñettal ba mokuy te fofu lañuy teje moy koor gi objectif final bi moy koor école la école la go xamantene la'allakum tattaqun comme ni ko borom subhanahu wa ta'ala waxe def ko faratal suñu kaw ngir defal suñu xol bo suñu xol am ci li nga xamne moy benn jikko gogu buñ ko amé rek suñu digënté ak borom bi defaru jikko gogu buñ ko amé rek yobale tuya bu guy tax yalla gëreem yu yomul xam inshallah ta'ala te jikko gogu moy at-taqwa yalla nit yalla defal taqwa gogé nak amna lu koy galankor borom ma ngi wax ne kallabal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun dajjul attention amna lu xomatal xol yi lolan la moy jëf yi nga xamne ñu koy jëf te man yalla gëreemumako kuy koy def diko defati ci tubo bayyi borom neena sa xol da fay xomat sa xol da fay gumba té loolu muy jur moy doto am taqwa waye xol bu dé ngay am bo xam da fay noor ci li neex sheytane ak bakkar ba dé dajje ak borom bi do am ngeureum ndeg yalla té ko da fa ñew instant bobu pour dundal sa xol pour raxas xomat gi ngir nga mëna jub ak sa borom am ci li nga mëng bay taqwa ba boy waxati nga bay ci xel yalla boy defati nga bay ci xel yalla est ce que li ngay xol ci internet bi bokul ci jëf yoy di xomat lo sa xol wala li ngay xol ci internet bi dafa bok ci li dundal sa xol est-ce que fiexlu gi ci théâtre yo ngay xol di rétan hein comédien bi ngay xol di rétan wala li ngay waxtan ak say morom ci kafakiré est-ce que bu yagge sa xol du nelaw kon baye xel internet bi noko utiliser bayil xel yeen waxtu nga koy utiliser bayil xel lo ci wara xol ak lo ci wara def bayil xel ci sa bop lo ci wara dugal ak lo ci wara wax ngir ne bu ëllëgé li yenenbi sallallahu alayhi wasallam waxon ne amna buntu bo xam dina ubbe ko ci aljana bu ko defé nit ñepp taxaw yowul qiyam ñu ne ñi daan wor dugg leen ci buntu gogé ngir nga mën ci bok yalla ñu ci yalla boole hazza wa sallam ala nabina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam taslima wa assalamu alaykum ورحمة الله وبركاته رمضان مبارك قبلكم كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون